leen di sant bu baax ci pas-pas bi ak taxawaay bi ak nii ñu ko defee ànd ko fulla ak fayda it ak pastéef lii rek mooy li yoon wi bëgg ndax yoonu murit mënta dem te amul xidma moom mooy yoon wi laxasu jël sa jëf jébbal sëriñ bi ni nga ko defee ci sa jëmmi bopp ji kon loolee rek mooy li ñu war a gën a góorgóorlu ak sax ci bu baax sax ci lu baax sax ci lu neex sëriñ bi nee na gis na léegi taxawaay yi ci amee ci pas-pas boo xam ne rafetlu na ko loolu la jaar góorgóorlu nag te xam ne alali Sëriñ Tuubaa yu guddi moom lañu di ko liggéeyal rek ak bëgg gi ndax liggéey moom foo ko def fu ne ñaar rek tàbbi mooy ki ngay liggéey du la fàtte mukk nee na ba la namee fàtte it àq dugg te àq nag du rëy ci yàlla kon nag nee na da ngeen góorgóorlu ba am dara ci Sëriñ Tuubaa doon lees ca lañ ca amoon ku xam na mu toll loo ci def doyul loo ci def doyul kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax a baax nee na ay jàmbaar ngeen ci pas-pas bi ngeen amee nee na xolam sedd na bu baax a baax a baax a baax nee na wax na leen mbër gi démb ne sama ñaan ak sama ngërëm ci yéen du dul lu tuuti nag ndax nee na ñaar dafa taxawus lu digg ak moom muy jëmmi wasila ji ak wuyu jëm yi wallaay kon lu ci ne ngërëm la say loolu kon nag loolu nee na lu mu nangu la waaw kon nee na nan doon lay góorgóorlu lu ngeen jéem dana ko wax alhamdulilah yàgg fi lool tax min barke ba defe noonu daal min yàgg fi lool tax